الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وقدمه أمته وسلم تسليما. mbokk julli asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. su ngeen gisee jotaay bi li ko waral mooy kàddu yoo xam ne dañ koy yëkkati mu jëm ci mboolem taalibe bi seen yi rawatina waa Joskara bi ci jotaay yi naan amal bu weeru toolu sant la bi ñu weeru soo Ramadan ba nga xam ne suba la benn fan ci weeru koor bi ñu war a tàmbali liggéey bon daan tàmbali yàlla dogal nag ren jii incha allah tawal ci tax ñu am ay gàllankoor ba yooyu def ñu ko su ko defee incha allah rabbi léegi leeral bi suñu seex boobu ñu dana ko def bu noppee sëñ Maxtaar dana ci deftal ay kàddu bu noppee sëñ Abdou incha allah rabbi deftal ay kàddu su ko defee dañuy bàyyi sëñ Cheikh Diop mu wax ci mboolem turu commission jumaa ji kon bisimilah sëñ Cheikh Diop. aouzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare te di leen baalu xaq te di leen baal xaq ci barkeeb weeru tedd bi nga xam ne am nañ yaqinal tàmbali ko suba ci daraja yonent bi alayhi salaatu wassalaam. di leen nuyu ci turu al imam Cheikh Diop ak mbooleem commission bi ñu daan àndal di liggéey ci jumaa ji di leen wax rek ne fii jamono ji toll moo nekk jamono joo xam ne képp koo xam ne rek yaa ngi jëfe sunna ak ndigal mboolem activité boo xam ne yoroon nga ko da nga ko delloo ngir ñaan jàmm ci suñu yaram ak jàmm ci suñu diine ak jàmm ci suñu jëflante ndax lépp loo xam ne imaam daana ko taxawee di ko def ci ndigal Serigne Cheikh Mbacke Diop la ko daan defee lépp loo xam ne it Serigne Cheikh Mbacke Diop mi ñu joxe ndigal loolee da daan bàyyi ko Touba te ku ne xam ne ni Touba doxale ren waaye àddina bépp doxale ko ren ci wàllu li nga xam ne mooy xew-xew bi fi am ba tax ñu liggandiku ci wàllu jumaa yi ak xew-xew yi ak jataay yi ngir buur moo tere loolu. imaam wax ne képp koo xam ne daa nga yëngu ci bis yi nga xam ne daanañ ko amal fii ci jumaa ji muy ñu ne bitim réew ñëpp ak ñu nekk ci biir réew mi ngi leen di sant te di leen gërëm te di leen wax ne su fekkente ne gis nañ ne jataay yooyu amul nañ xam ne suñ xol ak suñ mbirum lépp maga ca waaye yàlla moo ko dogale nii mu bëgg leen a leeralal rek ne mboolem koo xam ne daa nga ca jëf yàlla la nangu sa jëf joojee. noo ngi sant bu baax ñi nekk ci biir dëkk bi te daan teral boroom xam-xam yi fi daan ñëw ci seen dund ak seen alal yàlla fay leen. noo ngi sant it boroom xam-xam yi fi daan ñëw te ñuy boroom xam-xam yu yaakaaru ci Sénégal gi ñu nekk yàlla dolli seen xam-xam te gërëm leen. imam daal mi ngi am mbégte bu baax a baax mboolem commission bi nga xam ne ñoo doon ànd ak moom liggéey bi ci wàllu jumaa ji ñoo ngi wëlbatiku di jël cant yàlla yëpp di ko joxewaat. di ko ñaanal yàlla suñu borom yàlla fàtteloonu fii ñu toll nii te indil ñu beneen jamono yoo xam ne danañ dem ak suñu sago ak suñuy xam-xam ak suñuy am-am ba liggéeyal ko Serigne Touba ci kër Serigne Amar kon ñu xam ne képp koo xam ne gis nga vidéo bi rek mooy sa sant ak sa ngërëm ci jataay ya daan am ci weeru koor bi kon ñu xam ne ren jii dañuy jéggulu jataay yi ba beneen yoon. yàlla na yàlla fekkluwaat déwén te déwén dàq ren ci barke bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam barke bi Cheikh Omar wasalaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. di santaat bu baax a baax yàlla buur bi subhaanahu wa taala mi ñu fekkelewaat at mi di sant ak gërëm ci turu waa commission bi nga xam ne ñoo daan yor organisation jumaa ji di sant képp koo xam ne rek sa hadiya mas naa dem ci ndog yi nga xam ne daanañ ko terale borom xam-xam yi ak jàmm yàlla yi fi daan ndogoo di ñaan yàlla ci barke weeru koor yu ñu waaj a soobu addiye jooju ngeen fi daan joxe dox seen digg ak mbas mi di coronavirus ba dégg ngeen ci am ba koy nettali ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ñi nekk biir réew ak ñi nekk bitim réew ñu ñaan yàlla musal mbooleem jullit barke weeru koor barke alxuraan min wàcce ci weeru koor wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. salaamaaleykum wa rahmatullah
ñoo ngi ziaré waat bu baax di nuyu mboolem mbokki taalibe yépp rawatina waa diaspora bi ci ndigalal sëñ Khadim ak mi jëw ñu diaspora bi ak sëñ Fallou Diom mi nga xam ne mooy coordinateur général bi ci kàddu yi nga xamante ni moo bàyyi ko fii ci penc mi te imaam ak jëw ñu sëñ Cheikh Diop yëkkati ko ci ndigalal sëriñ bi muy jëf ju rëy ji nga xamante ni daan nañ ko liggéeyal sëñ Omar ci jumaa ji doon ko liggéeyal sëñ Touba doon ko liggéeyal suñu borom muy ndoguy jumaa ji ci jëf ji nga xam ne waa diaspora ji daan nañ ko jëf ren ji kenn ku ne xam ni melaw jamono ak tawat jii fi am tax sëriñ bi daan ne nan ko tege ni waaye buñ ko tege ne tamit fu kàddu gi joti nan ko jotalee wala njaboot sëñ Omar gi rawat na nekk diaspora bi xamal leen kàddu yi mooy seenu cant mooy seenu ñaan sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant te di leen ñaanal ci ndigalal imam bii nga xam ne moom la tegoon loxo bi liggéey bi ci loxoom moo jëwriñ sëñ Cheikh sëñ Khadim nekkal leen fa mu daan ne leen jël kàddu yooyu jaatle leen ko sëñ Khadim ci mboolem waa diaspora bi lii day ñoo ngi ñaan ci barkeb sëñ Touba képp ku si daan jëf ak noo ci mën a jëf ak foo mënti nekk yàlla na la fa tawfiix sëñ Omar fekk tawa ji nga xamante ni mi ngi lëmbee jamono yàlla na sëñ Touba ci barkeb sëñ Omar yiir leen mbalaam lu sëñ Omar ba dégg rek ngeen ci am ñoo ngi ñaan ci barke sëw mu Ramadan Mubarak ji nga xamante ni moom lañ dënmal bég nañ bu baax sant nañ mboolem njaboot sëñ Omar gi nekk diaspora bi ci jëf ji ak jëfi démb jëf kon noonu la ko sëriñ bi waxee mu jàll ci kàddu sëñ Khadim jaar wàcc ci imam wàcc ci yow ni sëñ Cheikh Diop ak waa commission jumaa ji daan ne naa ñëw nekkal fi waa diaspora bi jottale seeni kàddu ci mbégte mi nga xamante ni am nañ ko ci liggéey bi nga xam ni sëñ bi moo ko bëgg nii tax ñu doxale ko nii nee na mi ngi sant mbooleem njaboot sëñ Omar gi nekk ci àll bi yëpp te di leen ñaanal daal yàlla leen sëñ Omar taxawul boppam ba kenn ku ne li nga yéene liggéey sëñ Omar nga def ko ci barkeb sëñ Tuubaa ñi ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp wasalaam. bismillahi rahmani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim.